bec et ongle contre vents et marées. Je défendrai ce projet de Pastef là ba bu may sàngoo suuf. Je le défendrai ak moyens yu mu laaj dinaa ko def nag lu mu laaj dinaa ko def lu mu laaj dinaa ko def ak jaral na ma ko parce que xam naa fi projet bi toll. C'est un projet de sauveur d'une nation daf ma ko jaral man ku mu ko jaral lu yow la am na ñoo xam ne seen bàyyi moo leen ko jaral am na ñoo xam ne seen i sëriñ yee leen ko jaral man Ousmane Sonko moo ma ko jaral parce que je veux sauver ce projet là et kenn du ma seetaan kenn mu yàq projet boobu lu mu laaj dinaa ko def lépp lu mu laaj lépp fu mu mënul dugg fépp fu ñu baare mënuma fa dugg ma xam ne bu ma waxee ni man maay doomu nangam ñu bàyyi ma wax doomu nangam fekk kooku juruma parce que dama bëgg dugg ci biir xam li nekk ci biir li ñuy comploter ci biir bu ma laajee ni ma wax ne man maay cogg Ousmane Sonko sax dama naan man maay cogg Ousmane pour ñu bàyyi ma dugg pour mën a xam lan moo fa nekk donc loolu man sama combat la man sama combat la kooku nit mënu ma ci xas parce que depuis que l'histoire est histoire mosoo gis ku taxaw ne man maa fay Mollah Morgun ñi fiy def yëpp dañuy def parce que dañ leen fay workat yi dañ leen fay xanaa man ba ma demee bay def la nekk dañu fay ma sax wala kenn génn ne moo ma fay liggéey boo liggéey dañ lay fay boo liggéeyee leen nit dañ lay fay boo liggéeyee leen nit ba pare da ngay dem képp ko ànd ak Ousmane Sonko saaga Ousmane Sonko kenn ñëwaatul kenn maa fi teg plan pousse pion génnaat nekkaat ci li ma nekk le lendemain dama continuer di défendre Ousmane Sonko donc loolu kenn amu fi ku dul dofor nga mun a xam ne kii kon lii stratégie la képp ku fi saaga Ousmane Sonko ñëwaatoo àndaat ak moom ñëpp ñu fi taggoon Ousmane Sonko saaga ko kenn ñëwaatul ñoom ñëpp ñi ngi ci gouvernement ba ñu leen di jox xaalis di leen financer ñi ngi tabax ay kër yor ay oto man yoruma ci dara maa ngi nii sama ngëm lu nekk ci Ousmane Sonko ba ma tagee sama pion le lendemain dama eggali di défendre Ousmane Sonko ba suñ joon yàlla tey donc kooku stratégie la kooku je suis fier de moi très fier de moi et je te dis un jour incha allah en 2024 man dinaa toog Ousmane Sonko toog dinañ waxtaan man ak moom waxtaan bu sérieux de tout ce qui s'est passé de tout lépp mafia bi ñu koy waajal ñoo xam ne tudduma sax seen tur ñoo xam ne bëgguma ko tudd fii sax ñu daw loo xam ne man ak moom laa bëgg moom noppam sama gémmiñ loo xam du ma ko wax kenn du ma ko nettali kenn lu ma gis ci histoire bi dugg ba ci biir infiltré te ñoo xam ni dem nañ ba wane ni ñoom dañuy wax ak Ousmane Sonko te ñooñu ba léegi waxuma seen tur yi mais dama bëgg a xamal Ousmane Sonko bu boobaa parce que moom la engagé du yéen xamal ko ni gis ngeen tal personne mu ne ma ne ko yor na sa numéro génn na ay message pour wane ni sax yéen ñaar da ngeen di wax te moment boobu mii bokk na ci ñi la doon suuxal donc ñooñu loolu man ak Ousmane Sonko la bu incha allah 2024 man ak moom ba fu palais de la république ba biir këram partout dinaa toog ak moom tegal ko lu muy dégg ci noppam xam li ma koy wax mu xam ko te xam ne loolu musuma ko partagé ak doomu aadama moom laay xaar noppam sama gémmiñ incha allah maa ngi ci sama combat nag gëm ko nekk ci de kenn munu ma dévier kenn munu ma arrière loo kenn munu ma orienté dama ko gëm mooy projet bi on va le défendre on va le sauver contre bec et ongle bu laajee bakkan sax ñu tay la ko parce que nit yi dee nañ ndax projet bi nit yi gaañu nañ ndax projet bi nit yi nii yàq nañ si seen i bakkan ndax projet bi yàq nañ seen liggéey ndax projet bi dañu war a gëm projet bi man sama combat c'est un combat social, politique. C'est pas un combat de marabout. Quand on est dans le monde, on est dans le monde. Mollah Morgun, du tek live marabout tel, marabout diw, marabout nanga, marabout na. Lolu ku ko bëgg amna ñeneen ñuy live nonu. Je l'ai dit une fois, Mollah Morgun man dama am sëriñ, gëm sëriñ. Mais kër yépp la wax amna salté. Té salté bi dama koy buub. bu ko laajee bu ma dàqee politicien mu dugg ci këpp sëriñ mu dugg ci biir kër sëriñ bi bu may rëbb dëmm politicien bi daw dugg kër sëriñ bi mu dugg kër sëriñ bi man mais intéressé wu ma ay sëriñ nii te daan naan sëriñ nii def spécial sëriñ non intéressé wu ma j'ai beaucoup d'estime et de respect pour eux te dama leen a gëm nag bokk ci ñoom te dama ko mus a wax dama leen a gëm bokk ci ñoom man dama am tarixa gëm tarixa bokk ci ñoom respecté ñëpp nag musuma toog di defal live spécial ay sëriñ intéressé wu ma dama respecté ku nekk ci li nga gëm chrétiens yi dañ leen di respecté seen ngëm-ngëm la sañuy nawle lañ ñoo bokk Sénégal ëppale wuñ leen fi dara
jullit yi sañuy nawla lañ ëppale wuñ leen fi dara. Sénégal dañ ko bokk xeex bii du ay xeexu diine du ay xeexu tarixa du ay xeexu bokk ay waaso du xeex boobu. xeex bii ay politiciens ñoo ñëw tas sañu réew sàcc sañu alal toroxal ñu dem seen yoon. loolu mooy xeex bi. man sama combat politiciens yi la jàmmaarloog ñoom jàkkaarloog ñoom képp ku jóg ne da ngaa pare pour yor réew mi wala da nga bëgg a téye réew mi ma saytu la sab loxo xool loo jar. mais du combat ay waxi sëriñ nekkuma ci monde boobu ko ku ma ciy xaar tam fa ngay fandee. politiciens yi laa topp politiciens yi laa topp matin midi soir parce que ñoo yor suñu alal ñoom lañ dénk suñu alal ñooy pasare suñu alal ñoo sàcc suñu alal sàcc suñuy suuf séddoo ko jël seeni njaboot yóbbu tëj suñuy université. ñun problème bu ñu am daf ñoo doy sëkk jàpp Ousmane Sonko toroxal ko tiiñal ko takkal ko sosal ko lu nekk ñu teg ko ci ay complot affaire yi salté. man politiciens yi laa topp. sama live nag mun naa def ab live de 30 minutes comme démb rek lu tax may sax ma ciy wax sax mooy lan